sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ci suñ borom mi nga xam ne moo man lépp te am lépp te sañ lépp mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te dimbale ko may jox ko kàttan ak man goo xam ne dana def li nga xam ne yéene na koo def ci lislaam yéene koo def ci jullit ñi suñ borom def may ko kàttan mu def ko nu kaweek jotam te defal ko képp koo xam ne itam lislaam la tax a jóg mooy say jéego mooy saw doxit yàlla jox la kàttan ak man ba li nga yéenee def ci lislaam nga def ko ni nga ko defee ni nga ko bëggee yàlla itam defal nu ci kàttanam ci ak manam jàmm ak xéewal ci dëkk ci réew mi ak ci mboolem réewu jullit ñi ñu ñaan nag ñu ginnaaw bi nga xamee ne nag ñi ngi doon waxtaane ci ajjuma ji weesu ci ne nit ki dafa war di jàngat boppam di xam lan la nekkee ndax mi ngi tege fi mu war a tege wala ndax teggiku na fi mu war a tege bu ko defee nag koo xam képp koo xam ne jàngat nga sa bopp ba noppi yaakaar naa bu benn da nga gis ci sa bopp loo xam ne ak matadi la wala da nga gis ci sa bopp loo xam ne léeg-léeg da nga jéggi yoon wi nga xam ne moom nga war a jaar waaye nag bi suñ boroom xamee ne doomu aadama ku doyadi la xam ne ku manadi la xam ne itam kuy juum la moom itam am na bunt bu mu ko wutal boo xam ne bu doyadee wala mu juum wala mu def lu mu wut a def am na bunt boo xam ne fa lay mën a jaar ba doyadi googee mu mën koo dindi ci boppam matadi googee itam mu mën koo matal def ko ak matal loola nag la ko koy bay mooy muy tuub ci suñ borom ndax tuub dafa am solo lool ci lislaam ndax li tax mu am lislaam mu am solo moo di ne ka nga xam ne dafa toog ba mu yàgg muy tuubal boromam am na loo xam ne reconnaître na ko ci boppam mooy xam na ne am na buur boo xam ne moo ko ëpp kàttan moo ko ëpp doole boo xam ne mi ngi ci kawam xam na ne itam kooku am na borom buur boobee am na kàttan ci mën a jëflanteeg moom am na man ci mën a jëflanteeg moom am na sañ-sañ ci mën a jëflanteeg moom te moo ko santoon te defut ni nga xam ne ni la bëggoon mu defe ko kon li nga xam ne nag loolu nag boo ko defee suñ borom day xam ne boo tuubee suñ borom day xam ne yow kat nangu nga ne am nga borom boo tuubee day xam ne itam xam nga ne am nga borom boo xam ne am na kattan te mën a jëf ci yow loola nag moo tax ba boo tuubee suñ borom du yem ci jéggal la rek waaye dafa lay defal xéewaluk àdduna ak alaxira loola moom suñ borom moo ko waxal boppam ne bu fekkee ne nangu nga maa tuubal ndax tuub li muy tekki mooy nangu nga ne suñ borom mooy sa borom nangu nga itam ne suñ borom am na kàttan ci yow nangu nga itam ne suñ borom am na man ci yow kon loolu nag tax na boo ko defee suñ borom du yam ci jéggal la képp waaye dafa lay defaral da lay jéggal ba noppi defaral la sa àdduna defaral la sa àllaaxira loolu nag aaya la boo xam ne suñ borom moo ko waxal boppam moo wax ne yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum mi ngi wax ne jullit ji wala képp ku di kuy doomu aadama joo xam ne nangul nga suñ borom boo ko nangulee boo tuubee ci moom nee na day lim lay defal mooy day wàcc ay xéewal yu bari ci yow di yem ci loola waaye da lay dolli kàttan da lay dolli itam ak man di yem ci loolu itam day wàcc xéewal yu baree bari ci yow kon mu mel ni tuub doon na loo xam ne lu am solo la lu mat di bàyyi xel la lu ndax doomu aadama ju xool sa bopp ku ne faaw nga gis ci sa bopp ak matadi faaw nga gis ci sa bopp itam ne jéggi nga li nga waroon a def léeg-léeg kon nag li lay dimbali ba jéggi googe nga jéggi li nga war a def ak li lay dimbali ba matadi googe nga xam ne moo nekk ci yow mu mat mooy nga dubaat ci suñ borom dellu ci suñ borom ngir xam ne moom rek la ndax suñ borom bi mu nu bindee dafa wàccoog ñun ci wet yu bari ndax li mu njëkk a wax ne moo deen bind wax na li tax bi mu nu bindee mu wuutale ñu wax na itam bi mu nu bindee wuutale ñu wàcc wuñ ci kaw suuf rek bàyyi noog suñ bopp waaye dafa am ay xéewal yoo xam ne wàcce di ko xéewloo kon mu mel ni suñ bopp itam bi mu wàccee bi nga xam ne bind nañu te wax ne li tax ma bind leen mooy ngeen nangu ne maay seen borom da caa teg ne wàcceel naa leen ay xéewal yoo xam ne itam mi ngi ci kaw suuf yoo xam ne da ngeen mën ngeen koo jëfandikoo mooy yaa ayyuhan naas kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban waaye nag ba nga xamee ne ñëw nangul nga ko am na tënk bu mu la defal waaye waxul la rek ndax bu dee doomu aadama yi dafa wax ne xéewal gu nekk ci kaw suuf rek mën nañ koo jëf bu dee jullit bi suñ borom dafa am loo xam ne moom la ko wax yaa ayyuhal lazina aamanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum mu mel ni kon jullit bi itam doonut ne lépp loo xam ne gis na ko rek sañ na koo jëfandikoo doonut koo xam ne itam day doxe rek li ko neex waaye day tënku ci ni nga xam ne ni suñ borom bëgg mu doxee ni loola nag mooy tax ba li nga mooy tekki ak nangul gi nga xam nangul na ko suñ borom mooy tekki itam ne nangu na ne jaamu suñ borom la boo xam ne ci kàttanam ci ndigalam rek la war a nekk ci ay sañ-sañam rek ci la war a dox li mu bëgg ci moom rek la da war a doxee ci moom loolu moo tax ba
kon mu mel ni tuub lu am solo la loo xam ne jullit bi war na koy baril ci boppam. loola nag moo tax ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ne yéen doomi aadama yi day na ngeen di baril lu ngeen di tuub, ndax man day mi nga xam ne suñ borom wax na ma ne li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxara, muy man topp ma la ci dara ci li jiitu woon ak li mujj. nee na man day man mi nga xam ne man suñ borom defal na ma loolu day bis bu nekk li gën a néew ci lim la boo xam ne da koo joxe rek, waaye day wone ne lim koy def bari na. mooy di ne nee na bis bu nekk li gën a néew ci li muy def dana jéggalu suñ borom lu ma téeméeri yoon. kon moom mi nga xam ne suñ borom topp ko dara te jéggal na ko li jiitu woon ak li nga xam ne mooy ñëw. kon ñun ñi nga xam ne xamuñ ci suñ bopp dara te ñi ngi dëkk ci duñ koo def, ñi ngi dëkk ci itam di doxee noo xam ne waruñ koo doxe. kon moom mi nga xam ne nag suñ borom topp ko, kon bu fekkee ne mooy jéggalu lu toll noonu, kon ñun ñi nga xam ne ñoo mel nii kon nan lañ war a def, nan lañ war a jéggaloo suñ borom. kon mu mel ni jéggalu daa war di bari ci ab jullit mu di ko def. yàlla nañu suñ borom dimbale nag ba ñuy xam ne suñ borom mooy suñ borom, ndax xam ne sa borom mooy sa borom mooy tax nga nangu ne moom kat boo defee loo xam ne waroo koo def ci moom amal na bunt bu mu la ubbil ba nga xam ne loola moo teqaleeg loolee nga def te waroo koo def, moo lay dimbali itam ba matadi ga nga defoon mu mën a mat. loola nag mooy tuub. kon yàlla nañu suñ borom di gën di xiir ci ñuy tuub te xam ne ay doomi aadama lañ ñu matadi, te xam ne itam bu ñu suñ borom bindee bàyyi wu ñu nekk ci kaw suuf bindu nu ngir rek daa bëgg a bind, waaye dafa bind ngir am lu tax mu bindunu. li tax mu binduñu nag mooy ñu nangul ko ne ko ay jaamam lañu. koo xam ne nangul nga ko ne sab jaam laa nag war ngaa góorgóorlu ba lam bëgg ngay def, lam tere ngay moytu. boo defee loo xam ne tere na ko wala nga def loo xam ne bëgg ko, li lay ciy dimbale mooy kon ngay tuub ci suñ borom. yàlla nañu suñ borom nag di gën di xiir ci ñuy xam ne ay jaami yàlla lañ ñu war di tuub ndax dañoo matadi, ay jaamu yàlla lañ ñu war di tuub ndax tarxiis dañoo yomb, ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne itam dañoo am koo xam ne mooy suñum noon te yàlla moo nu ko waxal boppam. moom képp la mës a tudd wax ne si kii seenum noon la. inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa la wax. seytaane mooy seenum noon. kon nag koo xam ne kii mooy sam noon da nga ko war a jàppee ne mooy sam noon. sa noon boobu nag bëggut nga jaar fenn fu bokkut ak nga jaar fenn fu dut fi nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci yow. li mu bëgg mooy ngay jaar foo xam ne suñu borom bëgg ko ci yow. comme te yàlla jox na ko kàttan goo xam ne mane na nu nekk dana defee nu nekk. kon nag li lay mën a dimbale ba kookee nga xam ne moom la suñu borom jox kàttan ba mu mane nu ne tey defee nu ne nga man ba bu la jaaralee fenn foo xam ne waru foo jaar nga mën a mucc ci loola mooy tuub. kon yàlla nañu suñu borom gën di xeer ci tuub. yàlla nañu suñu borom gën di dimbale ba ñu xam ne ay jaam lañ yu matadi yu doyadi, te doyadi googee ak matadi googee la koy mën a tax ñu mën caa mucc mooy ñuy nangul suñu borom di ko tuubal di ko jéggalu ndax xam ne mënuñoo mat. yàlla nañu suñu borom taxawal boppam, yàlla nañu suñu borom sàmmal boppam, yàlla nañu suñu borom xamal ne di ñu gën di xamal suñu bopp. ñu xam ne ay doomi aadama képp lañ weesu wuñ ko, te xam ne doomu aadama jenn joo xam ne man ngaa wax ne mat naa ba ma mel ni ma war a mel amut. kon nag koo xam ne wóor na leen ne mënoo ni nga war a mel, wóor na leen itam mënoo fexe ba mat ni nga war a matee. kon ki nga xam ne nag moo la andi ci suuf, te ba mu lay andi ci suuf andiwu la rek ngir daa mën a bind rek di bind, waaye dafa am lu tax mu bind mu wàcce la, lu tax mu itam mu bind la. kon loolee saa yoo ñoppee jaar fa nga xam ne fa la bëgg, na ngay bari looy tuub, na ngay bari looy dellu ci suñ borom, na ngay bari looy jéggalu, ndax loolu mooy tax ba loolee nga def te waroo koo def mu mën a far ci yow. loola mu mel ni kon suñ borom defal nañu ñaari xéewal yoo xam ne lu mat di bàyyi xel la. moo di ne defal nañu loo xam ne bu nekkee ci lu baax te bëgg caa continuer, loola lañ am na lu mu nu jox ba tax ba loola buñ ci sukkandikoo lu baax lañ nekk danañ ci gën di continuer. buñ defee loo xam ne itam ab safaan la jox nañu bunt boo xam ne danañ ci mën a jaar ba safaan boobee ñu def ñu mën ko far. li nga xam ne moom lañ jox ba bunt bi nga xam ne moo lay dimbali ba la nga nekk nga gën caa dëgër mooy ngay sant suñ borom. sant suñ borom nag mooy ngay gën a xam ne lii ngay def de da nga ko war a gën a def, lii ngay def de da nga caa war a gën a góorgóorlu. beneen bi nga xam ne nag mooy matadi gi, soo ko defee li nga xam ne moom la jox bunt bi nga xam ne moo lay faral matadi gi mooy tuub. mu mel ni kon suñ borom day borom yërmande la ju rëy a rëy ci doomu aadama, ndax bunt yëpp yi xam na ne ak matadeem dana fa feeñ, wutal na ko bunt boo xam ne moo koy tegg nekk gi nga xam ne moom la ko yàlla dimbale léeg-léeg mu nekk ci lu baax itam day xam ne du ay pexeem
du ak manam du kàttanam waaye suñ ndimbalul suñ borom la bu ko defee nag ngay gën di sant suñ borom mu gën laa dimbale ci li nga xam ne moom nga nekk. yàlla nañu suñ borom sàmm yàlla nañu suñ borom taxaw. rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana اغفر لنا ذنوبنا واغفر يا ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. yàlla nañu suñu borom jéggal yàlla nañu suñu borom taxawul boppam ba li nga xam ne moom la bëgg ci ñun ñu di ko def suñu kémt lay kattan bu ñu demee ba nga xam ne def nañ lu mu bëggut ci ñun itam mu gën noo xiir ci ñu di ko tuubal te di ko jéggalu loolu suñu borom mën na ko jàpp na ko yàlla nañu ko defal.